yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu xadis boo xamante ne xadis bu am solo la ci ñaan yonent bi mu ne adduaau huwa al ibada xam leen ne ñaan moom mooy jaamu yàlla mu wax aaya bi yàlla di wax ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin xadis bi ñëw na ci Tirmidi ñëw na ci Abu Daawud yonent bi mu ne xam leen ne ñaan moom mooy jaamu yàlla mu jàng aaya bi yàlla wax ne dee leen ma ñaan ma leen di may képp kuy rëy rëylu ci di ma jaamu dinaa ko dugal safara mu sax foofu yàlla na ci yàlla musal xam nga dafa ne képp kuy rëy rëylu ci di ma jaamu waxul ci di ma ñaan te pourtant ñaan la njëkk a wax ne ñaan leen ma may leen waaye ci jamono bi ñu nekk nii jullit ñi damay ragal ñu fàtte benn affaire ba waa Israël di noggatu waa Gaza dañoo ne woon waa Gaza amuñu doole ñuy xaar aide bi feneen ndimbal li feneen ba ñëwee ci Iran xaw a am doole ñu naan Iran du coomo Iran du nangam dafa am benn qissa benn histoire bu ñëw ci alquran yàlla diñ nettali gazwatu Hunayn yàlla ne wa laqad nasarakum allahu fi mawatina kathiratin wa yawma Hunaynin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ci histoire boobu yàlla daf ñuy wax mu ne man yàlla dimbali naa leen yéen jullit ñi ci ay barab yu bëri xoolal lu mel ni xare Badr jullit ñi 313 lañ nekkoon environ ñeenee ëpp nañ junni jullit ñi gañe leen waaye fatu yawma Hunayn jullit ñi dañoo bëri woon lool yàlla nag di ñu nettali nañu id ajabatkum kasratukum seen bëriwaay bi yéem leen ngeen ne inna la ghalibun tey moom ñun ñooy gañe yàlla def affaire bi nag changé yàlla indiwul ndimbalam bi yoon da leen ne seetaan rek ba mu leen seetaanee noggatu gi tamit jógee ko fu ne ñu leen di dóor di leen rey ba ngeen tiit falam tughni ankum shay'an jëriñu leen dara yàlla ne wa daqat alaykum al ardu bima rahubat suuf si lu mu yaatu mu mujj xat ci yéen xamoo leen fu ngeen jëm yàlla na summa wallaytum mudbirin mujj ngeen génn dellu ginnaaw ndax ragal waaye lan moo xew après yàlla moo ñëw pour dimbali yenentam summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al muminin waaye yàlla tekki ne wa anzala junuudan lam tarawha man maa indi benn stabilité ak benn dal ci xolu yenent bi ak ñi gëm ànd ak moom waaye ma indil leen armée boo xamante ni yéen du ngeen leen gis kon même bu fekkoon ne ñun ñoo yor première puissance mondiale bu noon bi taxawee di jàkkaarloog ñun pour xeex nañu xam ne doole bi jógee koo wut ci ñun inna al izzata lillahi jamian doole bi yëpp ci yàlla la jóge kon nañ ñaan yàlla mu may Iran ndam ci xeex wii xeexul islam contre ñu dul ay jullit lañ yàlla may Iran ndam yàlla may Gaza ndam ak waa Syrie waa Yemen dégg nga ba adduna bi yëpp Afrique fii dëkk yi am fitna yëpp te dëkk l'islam yàlla may leen ndam yàlla indi jàmm ci adduna bi indi ko ci Sénégal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di fàttali daara vacances bi nga xam ne chaque année dañ koy def ren mooy 4e édition képp koo xamante ne intéressé na la mën nga ñoo contacter ci numéro bi daara ji moo ngi fii ci Thiès dañuy jël góor dañuy jël jigéen à partir de 5 ans ba 15 ans naka noonu tamit yow mi nga xam ne da nga bëgg a jàng en ligne peut-être yow wala sa njaboot amuñu possibilité mën a déplacer wu pour ñëw jàng dañuy joxe ay cours en ligne boobu tamit depuis 2020 ba léegi presque 5 ans ñoo ngi ci ku bëgg a jàng mën lire alquran wala jàng sa diine xam ko mën nga ñoo contacter ba tey ci numéro bii nii par WhatsApp ñu jox la information yi asalaamaaleykum